waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñu dellusiwaat ci vidéo bi nga xam ne moo waroon a toftal ci vidéo bi weesu ñu yemoon ci ñu leen doon radiateur nu muy serale ndox meeg yooyu déclencheur biñ leen doon wax moo nekk nii mooy lii xandal gi nga xam ne buy daw nii lay def di tourner buy daw day def nii di tourner mooy ëpp ndox mi mooy tax bu ndox mi tàngee radiateur bi bu ko bloc bi joxee ndox mu tàng bi déclencheur bi uppukaay bi hélice bi moom laa leen doon wax naan la mooy upp ndox mi ba mu sedd su ko defee day ndox mi day dem ba sedd guy moom bu ndox mi seddee rek liggéeyam mooy bu ndox mi tàngee mu déclenché mooy ñu commencé waat ko fii ci radiateur bi ngeen gën a comprendre radiateur bi moo nekk nii ñaari tib yi fi la raakoolu ndox yi monté tib bi ak tib bi fi la raakoolu ndox yi monté léegi mano kii bi mano ndox bi moo nekk nii mano bii mooy def bu ndox mi seddee am na fil buy monté fii dem ca moteur ba léegi bu ndox mi seddee rek mano bi mooy bu ndox bi tàngee mano bi mooy déclenché bu ko defee déclencheur bi moo nekk nii mano mi bu tàngee mooy déclencheur bi mooy daw mooy bi ñu leen doon wan mooy daw upp ndox mi ci radiateur bi nii la ciy tafoo comme ni ma ko ci tegee nii xaar ma gën ko expliquer mu gën a leer comme ça ñu gën ko bàyyi xel moom nii lay def ci kaw radiateur nii la koy tiime léegi bu demee ba ndox mu tàng bi agsi rek mano bii day déclenché léegi bu déclenché hélice bi day daal di commencé daw tiim radiateur bi di ko ëpp ba ndox mi sedd bu ko defee bu ndox mi seddee déclencheur bi kii bi mano bi déclenché woon day taxaw bu ko defee déclencheur bi hélice bi nga xam ne mooy yor ngelaw li di upp ndox mi pour mu sedd bu mano bi taxawee rek moom tamit day daal di taxaw ba keroog ndox mi tàng mi ñëwaat bu bi déclenché moom mu déclencheur bi laa leen doon wax naan ci beneen vidéo bi ma ñëwee dinaa leen ko wan ngeen gën ko expliquer léeg-léeg ngay dawal ba mu yàgg sa déclencheur taxaw wa ilaa day lakk wala am fil bu rocceeku wala am lu ko téye ba mu taxaw nga xam ne léegi booy dawal soo dul bàyyi xel tableau de bord bi ba mu taxaw wala mu lakk te kii woo day tax oto bi sofe te bu oto bi sofee boo xaarul ba mu sedd bu sofee tàng noonu rek tàng jër ba sofee ba ndox mi tuuru da ngaa war a xaar lu mat 20 minutes wala 15 minutes ba bloc bi xaw a sedd nga doog a solaat ndox ba ngay jël sa temps waaye boo yàkkamtee rek jël ndox mi daal koy solaat ci tàng bi noonu mën na am classe bi bi bu gondalee mooy waral léegi nag fu mu toll moteur bi day tàng yooyu tamit nañ koy xam comme ça boo demee ba mu yàgg nga xool li sa équipe bi dafa yéeg ba jéggi dayoo nga xam ne oto bi sofe na bu sofee da ngaa war a taxaw boo taxawee ubbi ko bàyyi ko ba mu am ab diir ba mu yàgg lool ba mat 20 minutes wala 25 minutes bu ko defee nga daal ci solaat ndox mi doo ko kii waaye boo ko solee ci tàng bi rek mën naa gondale classe bi bu gondalee rek léegi nag oto bi fu mu toll day tàng il faut ñu dindi classe bi raboté ko wa ilaa nga changé classe yooyu yëpp mën na cee fekk kon yooyu bu la arrivé comme nii ma la wax noonu ngay def jël sa temps tuuti xaar ba moteur bi xaw a sedd nga doog a solaat ndox mi doog a kii parce que déclencheur bi moom bu ëppul rek ndox mi day tàng ba jéggi dayoo tàngee ba jéggi dayoo nag day sofe bu sofee ndox mi lépp ay tuuru kon loolu bay boo ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax léegi bu ñu jógee ci déclencheur bi dañuy ñëw ci alternateur bi ci moteur bi lay tax moom ci lay bootu nii moo nekk nii may laal gis nga moom dafay tourner moom tamit lii mooy charger batterie bi nga xam ne moo nekk ci oto bi batterie oto alternateur bii lii may laal nii mooy alternateur dafa takk ci moteur bi mais bu ma amoon bu détaché wu dinaa leen ko gën a expliquer ba am na benn bu nekk nii xaaral ma jël ko man leen ko carrément alternateur mu ngi nii moo nekk nii voilà bi détaché woon ak moteur bi alternateur moo nekk nii
fii ab courant moo fi monté fii nii ab courant moo fi monté boo xam ne si mooy dawal gis nga mooy dawal alternateur bi mooy chargé batterie bi nga xam ne mooy taal oto bi alternateur bi moo koy chargé léegi nag alternateur bi bu demee ba lakk mooy waral léeg-léeg nga gaare ñëw bëgg a taal fekk ne batterie bi dafa vide ndax alternateur bi ko doon chargé dafa paan am problème su ko amee rek léegi boo yorul batterie boo xam ne si bu am doole la mën nay dem ba mu yàgg rek nga jékki-jékki rek xëy suba bëgg a taal fekk affaire yi wàcc na quoi. waaleykum salaam. fekk na affaire yi wàcc na léegi nag alternateur bi moo la leen expliqué moo nekk nii voilà léegi nag tey moo xam naa dañuy gàttal mission bi rek di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura yàlla ñu ko yàlla boole defal waaw di leen dolli rek mais képp koo xam ne si am nga lu lay metti ci sa yaram sa bopp wala sa tànk wala fenn boo xam ne si dafa jékki-jékki rek automatiquement di metti da nga ciy taf li ñetti bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ba muy ñetti yoon nga raay ko fii metti mais loolu boo koy def automatiquement nga koy def maanaam boo ko sentiree rek ci saasi boo sentiree ci saasi rek def ko incha allah yaakaar naa yàlla dina ko saafara incha allah waa koy jërë ngeen jëf nekk nañ ci jàmm yàlla boole ñu ko barke Seydina Muhammad defal ñu ay xéewal jërë ngeen jëf